waaye sax jaay rek am waxtaan pour waxtaan am na ñu koy def léegi saa bu sax jaay waxtaanee gàmmoo mbaa daayira mbaa xadar juma mbaa ci koor gi mbaa tafsir su ngoonee am ku jël loolu moom def ko débat di ko waxtaanee ndax ko jaamu yàlla Alxuraan lu waxoon wa quulu linnaasi husnan wax nañ ci nit ñi lu rafet baa ngay bàyyi leen te man sama wax képp ku koy inkaar yaa gën a texal ci àdduna bi. xaqan. wallaahi lazi laa ilaaha illaa hu sama waxtaan képp ku koy inkaar di ci waxaat yaa ngi mel ni kuy inkaar yàlla di wax ci waxam. yaa ngi mel ni kuy inkaar Yonent Yàlla sam di wax ci waxam. kon yàgg na fi loolu yàgg na fi Musaylimatu Kasaab jamono bi am na jamono gëmoon na gëmoon na ko lool. mais mujj gi bi mu ne ba foog ne am ka dafay toog yu sam toog yu sam boo waxtaanee ba pare mu déglu ko ba pare ba mokkal ko dem toog ak gaayam yi da ngeen tuuti sax lii la waxoon lii la waxoon lii la waxoon waaye du nii man nii laa wax nii la nii la nii la di soppañ waxu yun sam alayhi salaatu wasalaam kon lii du tey yàgg na fi démbay tey rek nag lépp xew-xew boo xam ne amoon démb ci lislaam dana amatee ci islam islam ba foota islam di ko oote dafa wax ne bada islam xariban fa suda xariban fu toolu xoroba len islam feeñ nag tumaranke lool ñu ne ñoo xam islam jamono ngi ñëw dana feeñaat ca jomo jamono feeñaat encore ci benn jamono cab jaam yàlla bu toog bu xeebu tumaranke encore day jowaat ci islam tey jii xam nga islam tumaranke na islam tumaranke na xam ko itam tumaranke na ndax bu sharia jàllee tariqa jàll xaqiqa jàll gars yi léegi dina jeex na léegi maarifa day ñëwaat te su maarifa ñëwee day ñëwaat ci baxtan ci mbetteel te képp ku widde maarifa yi di nga yàlla dama dégg gars yi naan na di wax ne xaqi ak maarifa benn la loolu njumte la xam nga soo preuve daa ñu preuve léegi islam damay sharia kooku moom damay islam iman mooy tariqa kooku moom ixsaan mooy xaqiqa kooku moom léegi nag ixsaan kooku moom doomu maarifa ixsaan mooy bàyyi waaye ixsaanam nag sa rafetal leeral li bàyyi indi leeral li gay ni ko mooy ixsaan man mais di bokkuñu moo di yàlla bokkuñu maqaam shariatu tariqatu al xaq ñetti maqaam yii mooy maqaamatu diini islam iqaam ak islam moomu nag dafa am lu ñu wax tawbatu ruju ila tawbatu ba dafa am na te bàyyi dafa wax ne islam ñetti maqaama la mooy islam iman ihsan ñetti maqaam yaa ngi d'accord nañ ñetti maqaam yi ne benn bu nekk ju ñett islam jur tawbatu istiqaamatu taqwa iman ju ñett doom sidqu ixlaas tumaninatu ihsan am ñett muraqabatu mushahadatu maarifatu Allah tabaraka wa taala bu lay jëlee nag ruju ila tawbati ba'da maarifati boo xam xala ko du ñëwaat moom te yàlla moo jiitoon de yàlla moo jiitoon xam nga ne islam mooy daan Mahamad mu am ñett iman Cheikh Tidiane am ñett islam am Baye ñett mu ñetti masa yaa ngi lii bu jëlee nag ruju ila tawbati gën a maarifa bi ba'da maarifa gën a maarifa lañ la wax kon maarifa te bàyyi na la bind bàyyi dafa ne awaama sayru fa huwa atariqi fi maarifil maarif bàyyi waxul fi maarifa de fi maarifil maarif kon maarifa ci boppam am na maarifam bu fekkee maarifa mooy ihsaan am na maarifam mooy ihsaanul ihsaan te ñett yi koo ci wéri dugg safara koo ci inkaar dugg safara tee sa làmmeñ nag nekk si que sa mbooloo wóor la ngay inkaar moom li gënoon kay su fekkee am nga xam-xam maa ngi lay digal li fekkoon am nga xam-xam waaye waxal ñu la yow créé rek sa wax nga wax ndelu parce que amoo loo wax moo tax yow amoo dara loo wax xamoo loo war a wax moo tax xool fa war jaar fokk ni ba pare nga ba wax ci waxam ji loolu du xam-xam loolu moom du xam-xam mukk cat ki am xam-xam moom day fent di ko mën a wëy ku mën a wëy moom day fent ay wëy day fent ay wëy di wëy moom ki koy incarné day ñëw jéem a sàcc foofu di ko reproduire di ko jëm soppi na neneen waaye source de vie bi yow mën na koo am
te borom xam-xam boo gis mën nañu ko weddi amul kenn koo xam soo waxee dañu ko weddi amul ci àddina amul ci àllaaxira yàlla mi ni foofu sax soo ko weddi ko ci ay yéen sam dafa doon juum ñu koy weddi loolu kenn waru ko wax waaye am na soo ko waxee nag ñu defal dara la fekk dara la islam loo bind mën ko defaraat parce que mbind léeg-léeg nga bind dara mu war nekk kasra nga def ko fata moo tax amul li mën defaraat amul ku la neexee inkaar ko ku la neex inkaar waaye ndax est-ce que loo bay jëriñ non du jëriñ lii jëriñ mooy jéemal xam yow yàlla mii nga xam ne moo la moom lan la bëgg ci yow amul kenn ci àddina bi ñu nekk nii amul kenn ku ma dégg ni weer ko nit la kenn musu ko wax loolu rek doy na xam-xam weer ko nit la damay bàyyi ñes kenn musu ko ci àddina bayal nga yàlla ba léegi kenn suñu koon wax tey na bu ko nit waxee nga bëgg a topp doo weer ko nit la awaloo rahmatu nit la aw su doo maa ngeen fot nit la ko xekk ma naar nit la ma dama fa nag xam nga li mu wax awloo rahmatu nit la aw sa tahoo maxfira nit la ko xekk ma naar nit la li na ko mos a xam xataa ramadan nit la asamaan nit la suuf nit jaww nit billahi lii ci asal ba léegi amul ku yàlla ma sama ngi mag moom islam nit la iman nit la ihsan nit la ihsan nit la tawbatu nit la istiqamatu nit la taqwa nit la sidqu nit la ixlaas nit la tubaab nit la muraqaba nit la mushahada nit la maarifa nit la waaye ila tawbatu maarifa nit la yow ragal yàlla gaa yi day ragal yàlla gaa ñi nañu ragal yàlla billahi doomu xam-xam yii xam nga kuy bàyyam sang Barhama Ndiaye xam-xam yii moom ki ko juru mooy sang Barhama Ndiaye ko wax jëli ko fi rek doomu Diallo koy doon doomu Diallo du ko judd yow miy wër xam-xam di sax xam nga di wax yaay doomu Diallo léegi baa ngi at leen lay déet bi gën a xam nga nag waa takkoro fataay di ko boobu gën a garab waa tukkoro fataay di ko xam nga loolu mooy lan mooy nga jël sa jànq ji di lañ njaaloloo amoon na jamono amoon zaahir amoon na baatin tamit day am bi say taalibe nga jël xamoo yàlla ba pare nga xebal leen ci jaari sa nga jaay demee nga déglu xadar ni ñuy wax bu gën a ngeen arrosé ko ngay këf di yóbbu ba xam ne mu ngay firi di ko moomale boppam mbaa mu ngi yàlla bi neneen lii mooy alquran haram la nekkoon nag bu leen njaaloo sa ndomi jigéen yi ak haram yàlla soo mujj ne mooy lii mooy yow am ngay taalib yow góor ga c'est-à-dire que ay jigéen lañ ci yow mais yow mënoo see ñoom xam-xam nga ne dem leen kër sanga njaay ngeen dulu xam-xam ngeen arsu ko encore de moom maa ci gis sax ku muus dama dem Gambie dajeeg benn waay mu ne dama bëgg a laaj ay laaj daal di kay lii ma neen ko arsenal lii moo ko ëpp naa bàyyi te moom moo ko bëgg di lu jiwaat yooyu nii ay plan yu garaaw la ñuy def ay plan yu garaaw la ngay defar waaye xam-xam bii ñu wax ci àdduna bi tey kenn du ko xam dañoo ci xadar bi te ku ko weddi ku taxa di ngay doon ku taxa di ko weddi nit ñi xamatuñ lan mooy xam-xam yàlla fu mu nekk te ay parparloo fii laa fa rek waaw doo am benn xam-xam benn dal li boo leen xam-xam yàlla bi bàyyi si jàngale woon bàyyi si moo wax ne laakin isa robta illaha wa zikruhu alayka berkaanil yoo xam ne sax luy xelal ba xam arkane xilaafa kenn du la ko waxta ñëw ci àdduna luy xilaafa luy arkane xilaafa te li nga xamoon li nga doxoon bàyyi mooy xilaafa nga doxoon bàyyi mooy xilaafa arkane xilaafa karagal la te soo koy di bàyyi arkaanu xilaafa moom xamoo ko te bàyyi mooy xilaafa arkane xilaafa kan la soo paree arkane xilaafa par nag surdu ba nag surdu xilaafa bi nga xam ne maa la bàyyi yoroon surdu ba ana ma léegi nag dégg la ana lii te bàyyi moo waxoon ne bàyyi red la moo waxoon ne man Cheikh Ibrahim fa ida xamil aqwaamu wa amrahu fa lii qaidun min nuurihi wastal mamsa
kan la bàyyi mu ne yu ayyiduni fi kulli masjidin nafsi kan la bàyyi Abou Qasim daal li mi na bàyyi la ba tey bàyyi waxaat encore ne bàyyi waxaat bàyyi moo garaw bàyyi mu ne góor ñi buñ gumba góor ñi buñ gumba góor ñi kan la muy góor ñi yow da ngaa mën a xam góor gumba gumba yoon li nga xam mooy bëri pat lu loolu gumba xam-xam la bu ñëwee ba turi amati fu ñu def tëjël yi waaw kooku gumba na mel ne amati fu ñu def tëjël yi gumba na jant bi boole biddo ak weer gumba na leer ji dëgg nooru sam door gën na kooku ña mooy leer bi sam du leerul leer ngay leeral jant bi du leeral leer gi ci ba mooy leeral moo tax bàyyi ne nuuru samsi dafa saqat ne samsal Mustafa salaama dala nuuru samsin tabassakat inna samsa Mustafa samsaat salaama dala kooku ne bu ñëwee pour leeral da nga ko jëy xeeb naa xalifa yàlla day gàddaay xalifa yàlla day bind téere wala day dégg arab fu ñu ko bind ci alquran fu ñu ko bind andi aay bu ko bind soo ko andee ma ne deet yàlla mën yonent bi yow soo dëkkul ko faatan sax yow jàngoo yow loo doon nabil ummi nga yonent bu jàngul ko yonent bu jàngul la kon gàddaay am na fu amee am na fu mu xam du fa amee gis nga yonent sam sa dul dëkk dafa gàddaayee Makka dem Medina mi dama ko sa jot Cheikh Tidiane sañu dëkk dafa gàddaayee Haydou Mari ñëw Faas sa jugu Cheikh Ibrahim dafa gàddaayee Léona ñëw Medina Baye fekk muy Kaolack sa jugu waaye gàddaay am na ndaxoon naa gàddaay ba tey ndaxoon naa gàddaay ba tey yonent fu mu gàddaayee Makka fu mu ne Medina xam loolu ci àq lan la ruum moo gën a caxar maa du baax ñëw ci àll. Allahu akbar. ruum foofu nga dem maa du baax. foofu nga day maa du baax. Som. yow moo tax yéen foofu nga dem maa du baax. ruum moo gën a caxar maa du baax ñëw ci àllum asba. bu dee nga dem Makka dem Medina force la. Cheikh fu mu juddoo. dem fan. ay Cheikh ma juddee moom ca juddoo fa juddee ca àllum asba dem àllum aaxirat. Fass ba yàlla ba doxal. Allahu akbar. Baye fu mu juddoo woon. fu mu dem. mais nag mbedd jooy leeral dem mbir na. Baye moo jógee moom ca àllum aaxirati du wax dul baqaay. waaye Moussa Seye moom bu taxee fu nga day jëm ah laaj bi ba na fat li ñu mën a laaj bi ba na fat xëy na jeex mu ne gàdday jeex na bu fa amee fotu kase am rek gàdday jeex te gàdday ku ko yor boo kan mooy fatu yi Mouhamadou mii moo ko yor ba xaatimi bihi laa hijrata ba na fat hijra gàdday jeex na bu fa kase am waaw boo diine nit ñi lañu xam-xam ni lan la ñu ne xalifa la dafay rafet bàyyi mu ne koo topp ngi tar bu ñaay nga bak te koo topp ngi tar day jeex te yàlla du jeexam yàlla du jeexam mukk kii kem taa tey démb ah boog du ne ma xeeb ko fi mu toog ah bu yàlla ba sang sura da koy xeeb boo liggéey mu ne ki ñu nga xeeb fala forment moom kon da koy xeeb kon day ñaaw bu tëdd rek ñaaw bàyyi mu ne koo topp ngi taar bi laay na ko ñàkkal yàlla nag moom dafa am taar te war la muy taaram yàlla bi mu ngeen taar dafa ne wala xayra wala bi xaala wala xamir li tarka ba bi taar muy taar taar mooy nga xam kan muy tal Mahamad xam seeta xam bi lii mooy taaru yàlla taar mooy nga xam lan mooy xaqatu Muhammadiya xaqatu Ahmadiya xaqatu xilaafa xam nga ci mboolem afaax yi ak sa bopp lii mooy taar booy góor nga doon boo ñaawee rafet nga boo rafetee rafet nga soo guddee njool nga soo njoolee gudd nga lii rek mooy xam nga yàlla subhanahu wa taala lii mooy taar te loolu lii boo ko toppi nit mu ñaaw maa la wax lii boo tax kon nañ topp yàlla nañ bàyyi ni ñuy wax la chien à bois la carapace la chien à bois la carapace xaj yi nañu baw rek waaye bato mu ngi dem rek raay kii moom mu ngi ci raayam di dem rek te doo taxaw ci raayam de coolee bër rek
nañ sant yàlla baax te góorgóorlu diine ji diine xam-xam la diine ji diine du diine ay doonaan ci ay askan diine xam-xam du ay parparloo soo amee xam nga kaay sax ña nga laaj ko te man nubutuma kenn du ko ñëw laaj ma laaj ma doon ma nga ne fangara koor bu jeexee maa ngi sama buti maa ngi see toog ci mbedd mi day caaf nag day caaf da ngay jàmm maa ko xaalis caaf day jaay rek bi caaf day jaay kese waaw tey war a lekk caaf pour lan xanaa ma du woon nit lépp lay lekk li nga lekk yëpp lay lekk li nga bëgg naa ko nit yàlla pire loo bëgg na ko waaye du dugal fa amul lenn rek ngeen uti yi ñaar lenn rek moom gaa du jégg ci lu yàlla moom du jëng mukk ci lu yàlla kenn ko jéngal moom moo tax alquran bi muy jàngalee dëgg-dëgg lan muy nit yàlla pire daf koo jàng-jàngale boo xam ne daf ne ina ar amanat ala wal ñetti ma taxoon daal taxaw waa rek xool kalifa fu mu nekk ñetti ñi du ci kenn ñetti ñii déedéet du ci kenn kay melaw yàlla la kii tur yàlla la kii mësul saati la ay xalifa bu ñëwee xam nga xalifa yàlla yow da ngaa yeewul xalifa yàlla kay mooy yàlla ay xalifa yàlla mooy yàlla xamul tax dégg nag ma yee la xalifa yàlla mooy yàlla xamul tax yow xalifa muy firi mooy ko uutu fekk mu dee mbaa mu màggat mbaa mu tële feebar mbaa mu tukki rek yàlla moom feebaru tëlewut tukkiwut te màggatut kon bu utoo loo koy utoo loo koy utoo yaa ma dégg-dégg rek xalifatullahi fil ard bàyyi ne li saalikum maraakum xaali goomu bàyyi xalifatullahi fi ardi li zalika man qad raa rabban bariya yéen bindam bàyyi gis la bàyyi mu ne xalifa la ci ko suusi ku ko gis gis nga yàlla bàyyi mu ne xalifa la ku ko gis léegi xam kon xalifa la mooy yàlla kon ñu ngi sant yàlla baax te alxuraan ba muy wax lëwalu dafa ne lëw rek noppi xuwal ëw rek la wax noppi wala aaxiru wa zaahiru wala baatinu waaye ba dee ba jëmm mujj ba ca ngand ma lu wax waaw waxoo moom yàlla mii bi ko mooy lépp te moom rek moo xam te moo xam ñu nekk lépp loo ci man firil waxoo moom yàlla mii bi kulli shay'in alim lépp moo ko xam waaw loolu yàlla xool boppam kon ñu ngi sant di leen ndokkeel kontaan am ci weeru koor bi weeru koor ñëwati na weeru koor bi bu ñëwee xool leen ko suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi loolu nag leneen la loolu moom leneen la rek su la gisee weer yi woor leen su leen gisee dog leen te maa ngi lay laaj question weer su feeñee nga woor te jënt bi lay giri dafay ndogoo bu sooyee waaw loolu jaxul nit ñi yow weer nga gis nii timis xool timis weer waa ngi ne nga woor jënt bi nga tël fii giiri la mu soor nga doo dog loolu la gars yi moo tax ki ñuy gis mooy Cheikh Tidiane yi mooy weer wi ki liggéey seetaan naa sax xëy na yaa ngi nii mooy Cheikh Ibrahim waaye kam soo nag police di kan la jant bi fu mu so xool mooy jant fu mu so voilà kon ñu ngi sant yàlla di leen bég di leen bégale gërëm nañu yàlla subhanahu wa taala ci ay dogalam lu ñu waay wax rek baax na lu ñu waay wax rek baax na waaye nag incha allah dégg ko digal de xanaa ñu bañ ko dégg rek te buñ ko dégg digal même bi ko déggu di ko digal ak yow même bi ko déggut nga def bi nekk di ko def ci biir kaset yi billaahi laa ilaaha illaa huwa dégg ko digal ak yow waaw loolu mën naa kon moom bi ko gis bi ko dégg te bi ko dégg sama dàq bi ko dégg sama yoon naqar yi après ñu baaxal la waaye bi nga déggut loolu baatin la dafa yaa xajabal mi batti boo saay moo tax xaj bu doon bayu ma yàlla mënutoon na xam li xew mënoo dégg ndigal bàyyi tere mukk waaye tey nag moom ku ne ko delloo te fa nga nekkoon ba tubaab rëmm nam te yàlla te ne kunu trois ba la gars yi di wax ñu ngi seen ba di leen gërëm kontaan nañ trop wasalaamaaleykum jërëjëf Cheikh Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah
alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah ñu ngi santaat yàlla bu baax di julli Seydina Muhammad di nuyu mboolem jaamu yàlla yëpp kenn ku nekk suram ak ci jëmmam di ndokkeel ñëpp ci xadara bi nga xam ne si sàkk amul ne mooy xadara leeru yàlla mooy xadara bi nga xam ne tey fii la ñuy taataangee mboolem may yàlla yi muy xadara bi bàññee su waxoon nekk rëy si minal wasmi ijjeta saju xadara bi nga xam ne waxtu wu nekk rek xam-xam yaa ngi taw maarifa yaa ngi taw lépp a ngi taw waaye mi ngi koy taw ci ay xol yoo xam ne dañ leen a setal ci yàlla roof ci ñoom mbëggeel ba seen lépp nekk yàlla kon ñu ngi gërëm yàlla bu baax ci loolu di gërëm Maulana Sang Barhamu Ndiaye ci kàddu yi nga xam ne waxtu wu nekk rek muy gën a neex rek chaque jour rek kàddu yaa ngi gën a neex chaque jour tamit xam-xam yi ñu ngi gën a leer xam-xam yi ñu ngi gën a dugg ci xol yi ñii inkaar moom ñi ngay inkaar di gën a perte ñii bénéfice ñi ngay bénéfice rek ñoom di gën a bëri le moo tax inkaar moom amul fay Cheikh Tidiane nee na man kaana sha'nuhu inkaarun falaa yantafi'u abadan Cheikh Tidiane nee na koo xam ne moom mbiram du lenn lu inkaar rek lépp lu mu dégg na lu dëgg lépp lu mu dégg na mënul nekk Cheikh Tidiane nee na kooku lu mas a jariñ waaye nag defal la Mawlana Cheikh Ibrahima waxoon na wa iyyaka wal i'raadu an kulli suuratin iza rumta min sirril wujudi liqaa maa ngi lay moytandikuloo
bépp melo bu génn rek nga di ko gàllankoor bépp melo bu génn rek nga di ko gaaral naan du dëgg bàyyi ne maa ngi lay moytuloo loolu moytul rek ku feeñ rek wax rek nga ne du dëgg bàyyi ne su fekkee ne ba ngaa dajeeg sirul wujud bi su fekkee ne ba ngaa dajeeg mbootu xam gi sirul wujud bi fekkee ba ngaa dajeeg moom bàyyil ku génn rek nga ne du dëgg kon loolu yëpp Baye Niass mi ngi lay defal attention pour nga bañ a inkaar ba inkaar nitu yàlla bu fekkee yëgoo ko alquran nag la mu waxoon mooy in tastaftihu faqad jaakumul fatu bi fekkee ne yéen a ngi sàkku fatu bi ngeen sàkkoo fatu rek faqad jaakumul fatu dikkal na leen wa in tantahu nag fa huwa xayrun lakum su fekkee ne terewu ngeen nag bàyyi seen inkaar yooyu yëpp fa huwa xayrun lakum loolu moo gën ci yéen waaye nag wa in ta'udu na'ud fekkee da ngeen a dellu na di ñu noonoo di ñu inkaar rek ñun tamit ñun yàlla tamit ñu delloo noonu ñu mbugal leen rek walam tughni ankum fi'atukum shay'an te boobaa seen mbooloo mi leen topp dara ngeen dul mën a jëriñ yàlla ne wa anna allaha naka yàlla nag ma'al muttaqina mi ngi ànd ak ñi ragal yàlla kon yàlla nee na bu fekkee dañoo sàkku fatu rek fatu ñëw na waaye nag bu fekkee ne terewu nañ nag bàyyi mooy yàlla geeg tooñ yeeg inkaar yeeg yàlla ne loolu moo gën ci yéen bu fekkee ne da ngay na dellu nag di ñu inkaar ñun yàlla tamit ñu dellu di leen mbugal rek te boobaa mboolaa ma leen topp bootu seen ginnaaw di leen mënal dara waaye nag ngeen xam ne yàlla mi ngi ànd ak waaye ragal yàlla yi moo tax kon alxuraan lépp lu mu jàngale rek tey ci zaman bii la moo tax mu ne qul yawmal fathi laa yanfa'u alladina kafaru imaanuhum bisu fathu bu ñëwee kii weddi lam gëm du ko jariñ dara lépp loo mën a gëm gannaaw bisu fathu ñëw na nga weddi ko lépp loo mën a gëm du la jariñ ka nga gëmoon démb ak lépp lu mën a xam ak fépp fu mënoon a jaar ak naan man diw laa gëm ak ki ñëw tey sama yoon nekku ci yàlla nee na du la jariñ dara moo tax kon yàlla lim compte rek mooy li am tey li am tey nag mooy yàlla xalifaam la samp képp ku ko inkaar dem safara képp ku ko gëm rek texe rek lii rek mooy mbir mi moo tax alquran waxoon yàlla waxoon ci hadiisu qudsi ne inna haa'ulaa'i lil jannati falaa ubaali wa haa'ulaa'i lin naari falaa ubaali i'malu fa kullun muyassarun limaa xuliqa la yàlla wax na ci hadiisu qudsi ne inna haa'ulaa'i lil jannati gaa yi ñoom nitu aljanna lañ dama leen bind uniquement rek ngir aljanna yàlla ne falaa ubaali loolu sama yoon nekk ci def naa ko ba pare def naa ko ba noppi bind naa ko ba pare mu ne wa haa'ulaa'i gaa yee nag moom lin naari nitu safara lañ falaa ubaali yàlla nag kon nag gannaaw ñii ñitu aljanna lañ ñii ñitu safara lañ i'malu jëf leen fa kullun muyassarun limaa xuliqa la kenn ku nekk bu jëfee rek la tax ñu bind ko dana yomb ci moom kon waa àjjana yi waxtu wu nekk rek ñoom ñu ngay dëggal xam-xamu yàlla bi di ko dund ba faw munkiruuna yi nag waxtu wu nekk rek ñoom ña ngay sànni seen kàddu yu bon yi di inkaar xadara yàlla bi moo tax Baay Ñas doon wax naan wa hal yaxshiyan yuuxun la daa kabidi sama nu baaxal li maxluulin kilaabi darira fa hal yaxshiyan yuuxun la daa kabidi sama nu baaxal li maxluulin kilaabi darira Baay Ñas nee na ndax xaj boo xam ne dañ koo tënk ci suuf si fekk mi ngi gumba xaj bu gumba ba pare ñu yeew ko tënk ko ci suuf si ndax kooku bawam yi mën naa jot weer wi nga xam ne ma ngi ci digg asamaan si ndax bawam yi mën naa yegg foofu xaj boo xam ne gumba na ba pare xam nga gisul ba pare ñu yeew ko muy bawu weer wi est-ce que mën naa ragalloo weer ba weer bi tax weer wi daanu déedéet moo tax suñu mbokk bu baax mi Tuubaa daana wax ne bu njëkk mu ne képp ku yegg ba 5e étage xaj toog lu suuf boobu la nga daanu fi nga ne xamoo ko yaa ragal fi nga nekk daanu xamoo ko fenn yow yaa ngi 5e étage benn xaj nekk si suuf naa la xaw rek nga tiit daanu nee na fi nga taxawoon xamoo ko yaa ragal tey nag loolu nag mooy lan tey képp ku dum ba xadratul baqaa dem ba xadratul naasut yaa ngi yëg 5e étage nga yëg benn xaj taxaw fële koo xam ne xaam la maa nga taxaw fële taxaw ca mahmahal xafri di la tiital naan la li ngeen waxoon noonu du dëgg te yow yaa ngi toog sa zural ku nan sa ndox tool ya fa nga toog nga tiit daw wallahi xadara ba nga nekkoon xamoo ko xadara ba nga nekkoon xamoo ko de moo tax Baay Ñas naan takkaatala ajnaadu dalaalati soobana Baay Ñas nee na mbooloo yi réer ñi ñoom ñëpp dajaloo nañ ci ñu wàll rek mbooloo yi réer yi ñëpp ña nga dajaloo ñëw suñu wàll rek di ñu inkaar waaye nag Baay Ñas li rabbi shakwa man sama borom la laay tawat fa huwa xayrul mudaari yàlla boobu moo gën ci kuy dabaata bàyyi ne inkaar kat yëpp dajaloo nañ ñëw suñu wàll ngir xeex ñu rek te kaata la mooy dajaloo na aji naata dalaalati
soldaar yi réer yi saw banaa suñu wàll waaye ne li rabbi shakwaan maa ngi tawat sama borom man Cheikh Ibrahim fa huwa xayrul mudaariki kooku mooy gën ci kuy dabaatal kon Baay Ñas li muy wax tay la kii ñëw di wax waxi nag mu nekk loo xamante ne kenn mënu koo dindi ci asal ba léegi mooy Mawlana Sang Barhaamu Njaay Baay Ñas dafa ñëw rëdd mbir mi teg ne allahumma saxirana haulaay waj'al lana xulfan anhum wa awrasna lahum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam nata'aha bi fadlika wa juudika wa karamika yaa arhamar rahimin bàyyi ne allahumma yow yàlla saxirana haulaay tàggatal ñu gaa yi waj'al lana xulfan anhum nga defal ñu koo xam ne moo ñuy wuutu ci gaa yi moo ñuy wuutu gaa yëpp wa awrasna lahum ardahum nga doon loon seen suuf ya wa diyaarahum nga doon leen seen kër ya wa amwaalahum nga doon leen seen alal ya waaye nag wa ardan ak suuf soo xam lam nata aha ñun Baay Ñas laalaguñ ko kon li Baay Ñas wax ni lan la ana ñuy woote woo taaliba Cheikh Ibrahim ana ñuy woote woo muqaddama Cheikh Ibrahim ba gëmloo gaa yi ne dafa am lu nekk ci ñoom Baay Ñas bu la gaa yii allahumma saxirna haulaay gaa yii fan la Baay taxaw ba naan gaa yii yan gaay la yan gaay la boo demee ba xam gaa yooyu nag ba pare mu ne wa awrasnaa lahum ardahum doon leen seen suuf yi suuf yooyu yan suuf la doon looni kër yi kër kan mooy borom doon looni seen alal yi ñen ñooy borom te lii aaya alquran la yàlla moo ñu waxoon wa awrasakum ardahum wa diyaarahum wa ardan lam tata'uha ak suuf soo xam ne laalagu leen ko bàyyi nag bu jëlee yëpp nag kër yeeg alal yi ak suuf yi ba pare mu ne ak suuf soo xam ne ñun Baay Ñas laalaguñ ko suuf si nga xam ne ñun Baay tegaguñ ci tànk ban suuf la suuf soosu nag mooy maarifa bii Mawlana Sang Barhaamu Njaay di wax ndax Baay xaqiqa la taxaw ci xaqiqa la Baay Ñas taxaw gannaaw xaqiqa nag lan mooy ñëw maarifa rek mooy ñëw moo tax sang bi moom nee na xaqiqa ak maarifa bokkut fooy laajte kër Sang Njaay teg tale ba nga ñëw ci kër gi xaqiqatan kër gaa ngi nii waaye nag li ne ci biir kër gi nag loolu nag loo xamul loolu nag yem ci biir taxul nga xam ko ñëw nga ba ci kër gi kër gaa ngi nii fii mooy kër Sang Njaay gis nga boutique si suuf fii kër Sang Njaay ngi nii waaye nag la nekk ci biir néeg yaag la nekk ci biir saal yaag la nekk ci kaw ak loolu moom xamagoo ko loolu moom beneen maqaamal maarifa ba mu duggal ci biir jokko borom maarifa bi mu xamal la ko kon nit ñi seen inkaar yi Sang Njaay daana wax ne gars yi seen fetal yi amul bal buñ la ko tiimalee nga daw dafa fekk ne da ngaa réere ne fetal gi amul bal li ñu yor sax maq dooma ko tane li ñu yor noonu maq doom sax ko tane kon ñun ñu ngi gërëm yàlla bu baax ci xadara bi Baay Ñas wax na lépp la Baay Ñas wax ku ñëw yaa xam ku ñëwut yaa xam Baay Ñas dafa wax mu ne wa man shaa yatihi qubayla kum neex ñëwal bala ngaa dee xam nga kooku neexalul kenn ñëwal bala ngaa dee kooku neexalul kenn wa man shaa naa waaw ko wax li saqaay bàyyi nag kum neex dëddul nga dem bokk suñu torox tàngee bokk suñu gaa yi torox rek waaye nag wa man raama ittifaan loolu képp kuy opposé wu la Baay Ñas si wax opposant yi taxaw ci kanamu Sang Njaay ñooñu la Baay Ñas si wax wa man raama ittifaan li nuuri ilaahina képp ku jéem a taxaw di inkaar lii Sang Njaay di wax xam-xam bii Sang Njaay di tuur jaamu yàlla yi di ko leeral képp ku taxaw nar a fay leer gii aballaahu an fii rahmaani daay yàlla moom dana bañ neex naqat leer gi moom dana dem ndax yuridu an yutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun yàlla moom day matal leeram gi donte gaa yi ñi ngi taxaw di inkaar rek moo tax bàyyi naan wa hal mana'ul maa'a tawaafa bi baytihi bi makkata yawmal fathi waqta dahaa'i wa hal mana'u nashra diyaani daa'iman bi kulli bilaadillaahi tuula baqaa bàyyi ne wa hal mana'ul maa'a tawaafa bi baytihi ndax gaa yi ñoom mën nañoo tere yonent yàlla Muhammad wër néegam bi makkata ca makka yawmal fathi bi si fathu bakka ba waxtu daxaay waxtu yu yor léegi fan mooy makka kaaba ga lan la yonent yàlla Muhammad bi ko wër mooy kan ñun xam nañ ne kaaba gi yàlla gi tey mooy Mawlana Cheikh Ibrahim summa daamat min kaabatillahi shakwa min azaahum fa jaa xayru kaaba gi yàlla gi bàyyi ñu te ne da doon tawat ngir lor yi ñu koy lor yañ coy sosta du dëgg bàyyi ne kaaba gi yàlla gaa ngay tawat di ñaxtu summa daamat min kaabatillahi shakwa min azaahum ci lor yi noonu ko doon lor yi nag mooy lan mooy lor yi dëgg yeeg fecc yeeg inkaar yeeg sos yu dëgg yeeg lépp loolu la man ngaa taxaw ne nag loolu mooy bàyyi ba muy wax mooy makka nit ñi xërëm ñu daan sëbu ci kaaba gaag yàlla ne wa maa kaana salaatum inda al bayt illa bukaan wa tasdiya gars yi seen julli ci kaaba ga dara nekkutoon lu ay wëlis ak tàcc
wëlis ak tàccu tay xam nga mooy lan mooy tëgg ak fecc tay yàlla nee na gars yi seen julli ci kaaba ga bu njëkk du dara nekkul woon dara lu dul ñuy tàccu ak di wëlis waaye kaaba ak yàlla gi day buddeeku tey ñëw samp ci xilaafa Mawlana Cheikh Ibrahim ñi koy wër di ko jaamoo caaxaan mooy ñay sos lu dul dëgg mooy ñay tëgg mooy ñay fecci bàyyi ne suma daamat min kaabatillahi shakwa kaaba ak yàlla gaa ngay tawat rek di sax di tawat min azahum si seen lor yi ña ngay lor kaaba gi rek waaye nag ba ko defee rek fa jaa xayru rijaali gën ci góor moo ñëw moom di défendre kaaba gi gën ci góor moo ñëw di défendre kaaba gi te kaaba gi mooy Mawlana Cheikh Ibrahim summa daamat min kaabatillahi shakwa min azahum fa jaa xayru rijaali kaaba gi yàlla googu mooy Mawlana Cheikh Ibrahim moo taxoon bàyyi ne waxal aji la san na yow man otoofu ka kaabati ndax bis dana ñëw man bàyyi ñi may wër comme ñi ñuy wëree kaaba gi kon bàyyi mooy kaaba ak yàlla gi te ñu ne bi anwaari ihsaanin sax njaay ne seen affaire bi anwaari ihsaanin bi anwaari ihsaan ci leeri ihsaan bi anwaari ihsaan ci leeri ihsaan waane bi sidqin tawiyati kon kaaba ak yàlla gi tey mooy Mawlana Cheikh Ibrahim ki ñëw nag di dindi lor yi doon lor kaaba gi sos yi doon sos si faydu bi di créer ay xam-xam yoo xam du dëgg ki ñëw di buddi lépp di samp lii dëgg mooy Mawlana Sang Barhaamu Njaay kooku nag mooy gën ci xam yàlla tey ci kaw suuf si Baye Niass nee na wa atammul xalqi maarifatullahi fi kulli asrin xalifatullah Baye Niass nee na mindaa foon yi ku ci gën a mat ak xam yàlla si jamono bu ne kooku mooy kan mooy xalifa yàlla ci kaw suuf si xalifa yàlla moo gën a mat ak xam yàlla ci mindaa foon yëpp xalifa yàlla boobu ñun dañ ne mooy Sanga Njaay amul xalifa yàlla mosul am ci kaw suuf si gis nga xalifa yàlla mi ngi soog a am la feeñ Makka sifa la woon la feeñ fii nii tuur rek la woon lii mazharu zaati la waaye gisoo amul kenn ku mës a ñëw dajale tuur yi ak melo yi ak feeñ waaye jëmm yëpp ci benn jamono loolu mi ngi soog a am tey lay moo tax tey lay soog a lépp di soog a firéeku weeru koor ji nag ma tëjee ko yéen sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne alaa inna shahru ramadana shahru ummati alaa dama ne inna shahra ramadana naka shahru ramadan naka weeru koor shahru ummati mooy weeru sama xeet Sang Njaay ne lan mooy xeetu yonent bi lan mooy yonent bi ak luy xeetam lii rek xam-xam la mu ne tarmudu fiihi zunubahum ci weeru koor gi la ñuy lakkee seen bakkaar yëpp mu ne fa iza saama abdu muslimin saa bu julli bi maanaam jaam bi nga xam ne julli la si bu demee ba nga xamante ne nii woor na lam yakzib fenut walam yaxtab te jëwut mu ne xaraja min zunubihi kama taxrajul xayatu min salxiha mu ne ki nga xam ne dafa woor su fekkee ne woor na te fekk fenut te jëwut mu ne dana set ci ay bàkkaar comme ni jaan di summeekoo ci yéram ba set wecc léegi xadis bi yoon sallallahu alayhi wasallam wax kan moo ko mën a firi tey fekkee arab bi rek la arab bi moom yàgg na fi ñun nag arab bi taxul ñuy wax arab bi kala la kala xam nga kala maanaam ngooñu kese la amul problème loolu xariyee koy lekk waaye ñun kiñ àndal dafa waxoon ne walaay ko xëcuru diini azam waxi bi naa bali lubbi wax dalaataay ñi mokkal arab bi nag moom bi si dosé yéen ngooñ bi ngeen yor rek xëcur bi ngeen yor te bàyyi waxoon ne awsa bi lan la waxoon bàyyi رميت القشر للدين بآل القشر برهاما رميت القشر للدين بآل القشر برهاما رميت القشر للدين بآل القشر برهاما قص اللب من لبي لآل اللب برهاما قولك لا إله إلا الله لا إله إلا الله قص اللب من لبي لآل اللب برهاما قولك لا إله إلا الله لا إله إلا الله yow sallallahu alayhi wa sallam ne su fekkee ne jaam bi woor na Sang Njaay nag ku nekk xam ne ne jàngale na lu may woor bu fekkee woor nga jeex takk ci yàlla fenoo jëwoo kan mooy fen ak kan moo jëw kan mooy ki fen ak kan mooy ki jëw Sang Njaay ne fen mooy nga taxaw ne yàlla duñ ko xam duñ ko gis koo man di doon kaala guñ mën a teg sa bopp bi maqaama yuñ la mën a ràngal dëkkal ci ay graciel nga ne yàlla duñ ko xam duñ ko gis mbooloo mi yëpp wóor la da ngay fen waxoo dëgg laay la si laay laay laa waxoo dëgg waaye tamit walam yaxtab te jëwut jëw nag mooy lan mooy jëw mooy nga taxaw benn jaamu yàlla di wax fële di wax xam-xam boo xam ne kenn musu koo laal xam-xam boo xam ne yonent yi ñëw nañ ba jàll mosoo dégg sax ko wax ci ñoom
wala yàlla yi ñi fi jaar ñëpp mosoo dégg ñuy wax xam-xam te xam nga ne xam-xam bi mi ngi leer nañ nga taxaw naan ah ñoom day kéré rek ñoom daal dañuy wax rek ñoom daal dañuy boolu ci bokkut rek yaa ngi jëw la ñuy woote du dëgg ak ay maxaama yi woote seen bopp yaa ngi jëw kon tey kii fen mooy max juub bi waaye nag jëwkat bi dëgg mooy képp ku ñëwul ci xadara bi di sànni xadara bi xeer yoon salaa sallam nee na su fekkee ñaari ay bii mucc nga ci su fekkee mucc nga ci fen mucc nga ci jëw mun a xarajat min zunubi yi da nga set ci ay bakkaar bakkaar yi mooy kiiraay rek kiiraay yi lay ëmb noonu da nga ci set wecc ndax boo ñëwee ci xadara boobu danañ dindi sa kiiraay yëpp yu dox sa diggante ak yàlla kiiraay yu dox sa diggante ak kawnu bi yëpp danañ ko dindi ndax kawnu bi sax na njaay nee na jaan la de mat na ñëpp nag waaye am na ko war a am na ko xam ne moo ñëw di ko lugg adduna bii jaan la mat na ñëpp am na ko xam ne moo war a ñëw luggu jaan bi mat na ñëpp nag waaye nag luggukatu jaan bi tey moo toog tey boo ñëwee nag nga fexeel ba mucc ci fen fexeel ba mucc ci jëw bu lii amee rek xarajat min zunubi da nga set si bàkkaar kama taxrajul xajatu min sanhiha comme nii jaan du summee yéreem ba set wecc de solaat beneen yére bu bees mu ne boobaa nii ngay mel kon ala kulli xaalin ñuy gërëm yàlla baax ci xadara bi xadara bii mooy xadara Mawlana Cheikh Ibrahim Baye Niass sang Njaay nee na bu fekkee ne amul yeneen bu fekkee ne xadara bii duñ taalibe Cheikh Ibrahim Baye amul ay taalibe ci kaw suuf si lii nii kan defu ko tey ci kaw suuf si zaman bi ñu ne waxtu wii nii amul kenn kuy def lii bala ngay jeexal leeral la ñu guddi bëccëg xam nga kenn musu ko tudd yàlla xam tudd naa guddi mooy yonent bi bëccëg mooy seytaan bis mooy bàyyi wax naa ko fu nekk jàngale ko fu apanoon bi yàlla wax ne sang bi nee na moom jàngale na luy guddi jàngale na mooy bëccëg luy bëccëg jàngale na luy bis mu ne guddi mooy yonent bi te loolu kenn musu koo jàngale ci kaw suuf kenn musu koo jàngale ci kaw suuf te alquran wax na ci léegi nag fan la ko alquran wax yàlla ne qul araaytum in jaala allahu alaykum layla sarmadan ila yawmi alqiyamati man ilahun ghayrullah yatikum bi diya afala tasmaun xanaa du ngeen dégg marhaba Ndiaye yàlla bu ne qul araaytum xanaa gisul leen ne in jaala allahu alaykum layla sarmadan yàlla bu ne defu leen guddi gi ba faw ila yawmi alqiyamati jëm ba yawma qiyam man ilahun ghayrullah yatikum bi diya ban yàlla budul yàlla bi def lii moo leen andi leer mooy moo leen andi bëccëg yàlla afala tasmaun xanaa du ngeen dégg benn yàlla andi guddi ba pare andi dégg mu ne waxaat jàlla ci beneen maqaam ne qul araaytum in jaala allahu alaykum nahaara xanaa gisu leen bu leen yàlla defaloon bëccëg gi sarmadan ila yawm alqiyamati mu dem ba faw man ilahun ghayrullah yatikum bi laylin taskununa fi ban yàlla moo leen andi guddi goo xam da ngeen ci mën a dëkk yàlla ne afala tubsirun xanaa di ngeen gis xam nañ kenn mooy dégg kenn mooy gis wala sang Njaay li muy wax boo ko weddee safara nga jëm yàlla ngay weddi boo weddee sang Njaay yàlla nga weddi yàlla yi bindaa foo ñi moom nga weddi xolal ba lii bare nag mu ne wa min rahmatihi tukkee na ci yërmandeem ja'alakum mu layla wan nahaar ci yërmandeem gi leen defalee guddi ak bëccëg léegi kan moo boole guddi ak bëccëg kan moo taxaw fi ne fa inni rahmaniyatullahi wa naaru bi taridin kon Baye yàlla nee na wa min rahmatihi ci yërmandeem gi te yërmande yàlla gi mooy Cheikh Ibrahim Baye Niass moo téye guddi ak bëccëg yërmande yàlla ji kula am ñas am na sawetaas yàlla def ñu nangoon yërmande yàlla ji kula am ñas am na sawetaas yàlla def ñu nangoon saatu ba nga fay nekk kuy sa dëkkandoor bu dégg bëccëg doy na kéemaan sadaka Mawlana Cheikh Ibrahima Ndiaye sadaka Mawlana Cheikh Ibrahima léegi nag boo inkaaree guddi gi yàlla sopp la ci rab yi dox guddi waaw boo inkaaree bëccëg yàlla soppi la rab yi dox bëccëg boo inkaaree bis bi yàlla dana leen xalaat nga bokk ci rab yi dox guddeeg bëccëg kon boo si bëggee mujj daggalal li sa nga ñaanu guddi mooy yonent yàlla boo bëggee boo weddee ba xaaw nag da nga bokk ci rab yi dox ca biir ndox nga boo demee guddi gi nga jëm xoom yooyu ngay gis noonu guddi gi noonu traversé géej rek gis nga rab yooyu nga gis jëm xoom yooyu noonu yow da ngaa jég bi ne ñooñu yàlla da leen tooñ rek def leen bàyyi leen foofu noonu yàlla du tooñ inna allaha laa yazlimu misqaala zarra la alquran wax yàlla du tooñ lu toll ni atome yàlla du ko tooñ kon fii loo gis nga boo jëlul yi rek jël la choisiral la yaay choisir nañ noonu la
الله أكبر جدا زكي ما شاء الله لا إله إلا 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 الله أردت الناس من سلمى إلى الأنوار برهما أردت الناس من سلمى إلى الأنوار برهما وأنت الكاشف الغمة جزاك الله برهما كونك لا إله إلا الله لا إله إلا الله وأنت الكاشف الغمة جزاك الله برهما كونك لا إله إلا الله لا إله إلا الله أمرت الناس بالعدل منعت الظلم برهما وبالقرآن في الهم جميل الخلق برهما كونك لا إله إلا الله لا إله إلا الله وبالقرآن في الحكم جميل الخلق برهما كونك لا إله إلا الله لا إله إلا الله هدمت بدعة القوم قومت السنة برهما هدمت بدعة القوم قومت السنة برهما وبالقرآن في الحكم جميل الخلق برهما كونك لا إله إلا الله لا إله إلا الله قصد الحلم من تاها رسول الله برهما بلا تدريس واللوح بل الإرحام برهما كونك لا إله إلا الله لا إله إلا الله بلا تدريس واللوح بل الإلحام برهما كونك لا إله إلا الله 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 صل على سيدنا محمد الفاتح ما والخاتم لما سبقنا صراط الأبواب إلى صراط المستقيم على رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.